ko kilifa gu mag moo ngi Ndakaaru neloon na sax yaakaar naa am na benn doom boo xam ni dafa ëyiboon ci saayir maa mel ni ko xaw a liic nga xam danaan sax naan sàngara yu ne laan def ba sëriñ bi fekk ci buntu kër gi mu toog mu dugg bi mu gisee góor gi mun ko yore sa doom jee ci buntu kër gi damaa gis or xam ci aljanna daal góor gi ni ko alxasan de tey li ngay am këchu sa këchu bi nax dana ndax sama doom jee amaana moo gën a yées ci kër gi mun ko déet waaye xol bee rafet xol bu rafet jëm yooyu bi bàyyi wàcce bi liggéey daa mujj tuub ba ci ak xosnul xitaab li wax mujj rafet ci la wàcce bi liggéey nga xam ne kon la sëñ bi waxoon ji àjjana lay doon bokk yi am na fukki saxaaba yoo xam ni dañ leen a warlu àjjana mooy ñi àndoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi ñaan nag képp ku bëgg yonent bi sama vidéo yi boo ko gisee boo bëggee xam li waral kenn ci ñoom dem aljanna te loola mën nga ko am ci lu yomb bu ma doon joxee secret bi maa ngi ñaan vidéo bi nag képp ku ko gis nga seetaan ko ba mu jeex bës kër jox ko fukki bëkk jullit ba ngëneel lii yaatu ndax kenn ci ñoom ñi koy wax Abdourahman ibnu Aaf day jëmm joo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni li ko may ajjanaam lenn dong la mooy daa xolam bi dafa jëloon xolam li mu yéene boppam la yéene ñëpp waxtaan wi maa ngi ko jox la jëmm ji ni wax Serigne Bachirou Mbacke Xelkom ndax jëmm ji moom Serigne Bachirou billaahi dafa jot sëkk jamono ci daa xaw jëm mag waaye day jëmm joo xam ne jot na sëkk am njàngalem ñu koy jàngale sax ci école yi Serigne Bachirou Mbacke Xelkom jëmm ji moom laa damay toog di ko déglu xikk ma ji ko suñu borom may ci yoonu murit jëmm ji war a xam moom laa dégg mu wax histoire bi mu koy déglu tout le temps ma xëyee fajar mu jëlee par mu lay déglu mu ni kenn ci saxaaba ya muy Abdourahman ibn Awf li ko may loola yonent sa dañoo toog bés yonent bi ni am na jëmm joo xam ni ci nitu àjjana la bokk ci porte bee lay jaare ñu jékki-jékki Abdourahman ibn Awf daay dugg si am ci saxaaba yi kenn ci ñoom bëgg a xam li ko may loola mu bés mu dem ca këram ni ko dama am ak sama waajur problème dama bëgg nga héberger ma ñetti fan mu nangul ko ngir léegi bëgg xam moom ci lan la nekk ba tax moo doon nitu aljanna waaye day gis ni daal bu fekkee jotee na dem jul ci jàkka ja guddi bu jotee day julli gee safaa wiitar dem tëdd nelaw affaire bi nag yéem ko bi mu ko laajee nag ni ko yow lan moo la may lii leen sa sama wax mu ne di moom mu xamul lenn lu muy def bu dul comme ni ñuy jullee ko woor rek waaye nag xam na lenn ca moom mooy daal lu nit am rek yéene na ko loolu nag ñëwaat ci sëriñ Hasan Salaam góor yàlla nga xam ne sëriñ bi lépp lu mu def la wayka ba naan xalaat na diine yeesalaat na sunna wamat na ay kuréel ci yoonu jànn nga xam ne sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam wallahi alazim lépp lu ngeen dégg ni sëriñ bi def na ko rek bu ngeen toppee jamono yonent sallallahu alayhi wasallam lu amoon la ba noppi ndax lii ku ne xam na ni sëriñ bi dund na ko fi Mboro si salaam bu jaareem ndax bés dafa toog ba mu yàgg mu ne ndax xam ngeen jëmm ji ni wax Demba Mbub maam la ci man mii ñoo ngi ko denc ci Mboro dem naa ci barabam ba sëriñ bi dafa wax ni moom de bi mu faatoo li mu amoon ci ay bor toll na ni pepe karawam yi waaye suñu borom da koo fayal lépp li ko may nag du lenn lu dul daa jëloon xolam bi li mu yéene boppam lay yéene woon ñëpp mu mam Demba daa cee teg sax daan ni ku waxtu tàkkusaan de ku dem ci barabam boo loo fa ñaan suñu borom defaloo ko ngir xolam bi ni mu meloon kon ba tey day dugg ci Abdourahman ibn Awf la mu waxoon ni moom li ko may cërëm ajanam boobu mooy xolam bi la yéene woon ñëpp li mu yéene boppam la yéene woon ñëpp ba tey am na jëmm ju ñuy wax Abdou Assane Salam Diagne na ma ko kilifa gu mag moo ngi Ndakaaru neloon na sax yaakaar naa am na benn doom boo xam ni dafa ëyiboon ci saayir maa mel ni ko xaw a liic nga xam danaan sax naan sàngara yu ne laan def ba sëriñ bi fekk ci buntu kër gi mu toog mu dugg bi mu gisee góor gi mun ko yore sa doom jee ci buntu kër gi damaa gis or xam ci aljanna daal góor gi ni ko alxasan de tey li ngay am këchu sa këchu bi nax dana ndax sama doom jee amaana moo gën a yées ci kër gi mun ko déet waaye xol bee rafet xol bu rafet jëm yooyu bi bàyyi wàcce bi liggéey daa mujj tuub ba ci ak xosnul xitaab li wax mujj rafet ci la wàcce bi liggéey nga xam ne kon la sëriñ bi waxoon ji àjjana lay doon ba tey sëriñ bi am na dëkk bu mu demoon am ñaari jëmm ñu ko doon daw buñ dikkee ñu ne alxasan salaam moom daanaka bu gisee day wax rek ba sëriñ bi bett leen ne yéen ñaa ñi da ngeen may daw waaye xam ngeen ni jubóo leen kenn ki nag mu ne ko yow suñu borom li loo mën a def yàlla du la ko toppe yàlla jégg na la bu yàgg ndax sa xol dafa rafet kenn ki mu ne ko da ngay joxe jàmm kon ñu mën a xam ne xal bi salim mooy lépp léegi nag pour nga am ko nga xam ni sëñ bi si Mbàkke di maa ngi ko dégg nit sax dina am dara yow mu doon sa mbokk nga wax ko nii ci ree nii rek après sa xol mu mel da nga ko iñaane te loolu yow sax yow neexu la yow même yow mer goog nga ca mer sax yow du la neex loolu nag feebar la mooy xol bu feebar li koy raxas nag bokk na ci li ma lay wax benn kilifa bu mag a mag a ma ko jox bi lay lisi la ilaha illa mu ni ma bés boo sangoo set ba noppi boo nga pare ñëw ci sa xol bii di ko raxas naan yàlla maa ngi ñaan yàlla nga raxas sama xol ba mu set ci bon ak xiñaan ak lépp la di bon di wax di ko sa xol di wax rek di bomb di ko dem ba sa xol bi da koy féex
da ngay am ñuy wax esprit tranquille da ngay dem ba yow nga am àdduna sax doo tudd daa ko dootul dara ki am 100 000 ki am 1 million ngay mën yàlla da ngay am paix intérieure kon nag nañ jéem a defar suñu xol yi te xam ni xol bu sell képp mooy tax doomu aadama dugg aljana ëllëg. mu ne ko ah kay faatu na kay mu ne ko waaw looloo tax sa këru safaraa nga ne. man am góor gu mag. ne ko ah ba san loolu moom metti na de loolu moom lu ci kii mu ne ko na boo demee da ngay dem ca bàmmeelam. nga bale ko ba mu set. nga lay ko def fa taal fa cuuraay. def fa laj ko lañ. parfum. nga jéggalu yàlla ñaanal ko. kon yàlla dana la jéggal. alhamdulillah. muy kéemtaan goo xam ne ci moom dong laa ma si dégg wax ju mel noonu. mosuma ko dégg. mosuma ko dégg. ci moom dong laa gis ku mën a waxe noonu mu dëgëre noonu te kenn mënu cee dindi dara. muy lu wér. ma nga xam ne kii ku yàlla jox lu kenn xamut la moom moo ko xam ak yàlla ne ko jox. dëgg la. man keroog laa nangu googu ci moom. beneen bi ci des ma gis genn góor gu mag boo xamante ne war naa toll ci juróom-ñaar fukki at. ndax ma ngay commencé di def nii. mu ñëw nuyu maam Assane nuyu jox ko loxo ba mu ko joxee loxo da ko ne nekk tey ne ko waaw yow de la seen imaam ji dee woon daaw. mu ne ko waaw mu ne ko mi ngi nii di lakk mi ngi nii di lakk de. billaahi la si ma wax loolu ma ci sama nopp ma jàkkaarloo ni ma lay gisee ni laa koy gisee. naka Baye Assane moom loolu moom Baye Assane moom metti na de. nuñ koy def mu ne ko ah da ngay moo ko def de. ndax dañoo noddu ajjuma. mu ñëw waaj a këram ba jekk set ànd naa ko laabam bi mu ñëwee toog gi mu toogoon ànd naa ko laab bi ñu commencé nag def nañ bayaan yépp ba julli dong des ñu noddaat mu jóg di xutbu na bay muy toogee nag. ba muy jóg yëg na toj mu sew. moo xam ne yëg na ni moom toj mu sew am na ci moom. waaye moom te kenn yëgu ko moo ko yëg ak yàlla waaye mu bàyyi ko noonu rek daal di jiite jumaa ja noonu yàq julli yépp keroog lañ ko bind safara te dee na. est-ce que. waaw keroog la joxe fukki junni ak ñaar ci bismillahi rahmaani rahim. joxewaat ci fukki junni ak ñaar xul huwallahu ahad. nen buñ ko defalee de yàlla jéggal ko. est-ce que. imaam jooja góor googu dafa ne daal ne nañ dagg wax daal di ne ko man de damaa bëgg a dem léegi buñ jullee takkusaan rek ñu seet ñu defal ko dog bi. mu ne ko bu ngeen ko koy defal yàlla jéggal ko. mi ngi nii nag di lakk. waaw wallaahi al asim lii maam Assane wax na ko ci sama kanamin ma dégg ko. est-ce que. ma am ci ak cofeel nag moom ci moom lool. cofeel. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax bu loolu moo dara ko mu ne aw xasam. li muy rëy kër li muy ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci bàtt man doomu baatu Sëriñ Tuubaa la. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax bu loolu moo dara ko mu ne aw xasam. li muy rëy kër li muy ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci bàtt man doomu baatu Sëriñ Tuubaa la. Sénégal